savourer les meilleurs jus de fruits avec Tutiagi. Le petit dolel consommé local, nous dit la jour ay jus locaux. Vous avez le choix entre le bisap, mo xam bu wex bi wala bu xonx bi. Ditax, bouy, ginger, moringa, mango, citron, Dakar ba ci orange. Ak suñu équipe bu professionnel bi te man sen liguey. Am expérience ci walu transformation and qualité emballage bu mucci ayib. Nga man ko conserver lu yag te goût bi du changer ak fo mu ti nek ci département de Mbou ak quantité bu mu ti soxla man nañ lako livrer dans les 24 heures. Nga man ñoo wo ci 77 427 91 49 77 427 91 49 Tutiagi dila mëna jox les meilleurs jus de fruits mo and ak qualité ak hygiène nga man diko nan ngir serlu di man di sentir vrai tiafka fruit amul colorant nu dul na mu mel ke nday ja ñu presser ko traiter ko dila ko servir ci quantité bo mu ti soxla kon mbokki sali mbokki somon mbokki nga paru ba ci ngeeriñ kaw leen ngeen ñam ti apprécier les meilleurs jus de fruits avec Tutiagi. Bokki julit yi somon voyage mi ngeen tamou ki sen ay ziar ak wala umra membre du regroupement Capio qui capitalise des années d'expérience dans l'organisation du pèlerinage à la Mecque. Umra rawati na nga meuna passer ses lettres khadri fele ci fess ci raw du cheikh ahmed tidiane cherif radiyallahu ta'ala. Somon voyage mi ngi ci location de voiture ak xétu auto bo beug mi ngi ci suñu parking. Nous sommes aussi spécialisés dans la vente de billets d'avion, d'hébergement, excursion, location de vélo, quad. Bogi, dila mëna assurer ay circuits à travers tous les sites touristiques du Sénégal. Suñu expérience ak suñu professionnalisme mo ñu mëna permettre ñu mëna organiser ce séminaire ci bëpp hôtel bu nekk sa tané té nekk ci petite côte bi. Di firndel suñu partenariat bi dox ci suñu digënté ak hôtel yi gëna mag té nekk ci département de Mbour. Ñu paré pour jox leen ay services ki seen tolluway poche ak ki seen tané. Ba tay di leen di amal ay package week-end basé sur la petite côte té am lagune nga mëna visiter walé parc exotique de Ngëri, té Mbandia ak sa hébergement hôtel. Ñu ngi ci diwanu Somone, nga mëna ñëw wo ci 33  33 957 84 84 77 631 74 91 77 569 35 71 ak umra ak ziar bu ngeen dul fatte ci ndax neex ak somon voyage. Somon Evasion, commune de Somon, Tutiagi, You Construction, Somon Voyage ak Céréales Naturelles ñoo leen di may seen série Koru Askan wi. Mbaye Babacar kay waaw goor waay ku doon laaj ta faali ngoy tay Mbaye sawa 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 bien demb ba tay ma ngi tok dila xaar ci keur gi ah ok nga ni mentañ ci all bi lan la ne ci dekk bi Mbaye nga nek ci keur gi ñu yëkëti la jox na sa nijaay nga nek ci biir keur gi xifo maro rafle wo nga jël sa tank bi daas ko ne bar nga lu maam xamna ni nak election yi la na comprendre na ngay liggey mo ah da ngay liggey lan ngay liggey amou lumay liggey man xawmu lay liggey kon baana kon Mbaye satti nga satti waaw ray ko tunit nga dindi sa verre bax ba nga xamne ragaluma la agresseur nga triya nga ray ko tunit nga yow Mbaye li ngeen def ci dekk bi est ce que war ngeen ka def dem sa keur tante numbe momo bi nga xamantene ndayam dafa de ñu indi ko fi def lu dul jaamu yalla japp julli wor ngeen xaar ba xale bi teud di nelaw ngeen jël japp ay ciokam wat ko pour lan ni da ngay election dem diko sacrifier est ce que ya gis mo talking mo yow tantam du mbew dik fi ci keur gi ak xelam ak joyam ak yu xom demb fi lan tok presque ba xal guddi man ko demal nga teud ah ba yow da ngay wax jibbali ma rek mo dalo fi billahi da nga don tok ba deg sa chamine der adjan dox la tangal bugu mako xep wala kon mom la don fo jibbu ya am sas ki mo am sas ba fa wax ya rek amna sas barke nu sulay amna sas ki don na ko defi lo xamanteni ni ku don laacc faali bu ngoy feye acca baye modou moy alaaji alaaji baye modou ñom ñaar buru fof ko feuri bandi weyu terrien sacc ni bi lay baye na leena yalla su leen sama ak dalé jël doomu jambour ji def ñi ñu ko def xalé bi nga xamanteni muuma la deful dara ñu japp ko ah dindi ciokam yi ba mu seut wicc xalé bi fim doy ni jaaxle na leen dara waralu ko rek ludul sacrifier wu ay election waki
ay politique ak ay lu ne da jar li ñu def doomu jambour bi waye tokam li dinañ ko indi ci ni ba ñu indi ko ci ne dara la ci bañ way yo lay def ni té rek la jom la diga jom ni kay mais mo ni fuñ ma topé la xam pa yo kay fuñu topé la ñu wara wax yo xalé yi ñoy def li mais magu jëm dina daw bay dal ci auto bi ni da nga xam lu ma dawlo yo xam nga lu ma dawlo man han dina la wax tay deug nak yaay deug problème lañu am lo xewle bay daw ni problème la lay wax motax may daw sama kër ay tak yeen kay ci problème ngeen deug légui sama jabar mo tek ndox mu tang ji narmation di may daw sama kër rak fa muy sey momen fekk mu tek ndox narma ka hepp ma tek kasse li jamala ay toj tay ngeen def man dama jaxle ci yeen tax waaw man lool sax daw ma djog sen koñ bi man sax bugu mo fe dug mouma bi wa dafa am ben mouma bo xamantene da don jaay ju fan ye pass bu dajé ñu néma bor yi la dëkk suma kër la né yow mi man mi suma kër la né suma jarbat la ah sa jarbat man mi ma kay jaaylo da ko jaaylo ci ma kay jaaylo ci ma kay jaaylo ci man dal moma taxa djog dama lebon suma xaalisu jabar ah yow waxo fi légui né sa xaalisu lan ngi def puis dama don fen la bul dugus lol da nga fen way defal mo gën bu yaax dama al demone sama xaliss jabar way ba taw pay fuma jëm ñu jëndal ke ji pour mu jaay ji leena ma yaakaaroon ci confinement ne di nga ñew xam nga bo ñoon ken du ko dot ko wax di faf ñew malonku kon pour confinement da dil lo bu ko tudde dil legi da limay wax moy mo bo wa tay da bu ko gis mu di jambar waaw tay awma len luddul jappale jambar okay mom da bok ci jambar yo deug la sama yité nak mom la don set ñu ne ma bor yi la deug sama kër la né sa kër la né sama rakku sama jabar magam moko jur kër ga la né ci jaayam ji gogu dal la ko bëgg doole ginaaw yow ya tégon projet bi waaw ko li xamul ñu def waaw da ngay yek ñu and comme ça ma xamale kër gi ben yoon waaw mais problème yi mom bayiléen quoi yeg rek yow mën nga ñëw ay kuy mom dal la nga defaron la nga yakko la defalat nga man dama ko sonni ci wote bu lu jeex len da la lay xamal sama khalis bi ma nga sama khalis bi bi ko tek sama loxo bi ci ni wala na deyoma waxtanuma aja xana nit ki lu mu tang bi mi jik sax gox ndox mu seddal xolam histoire bu ci jeexul tamit xana war na mëna sedd xam nga tax mu wala may waaw yu wax jam ak salam la lay ooy xam nga fuy teranga neena ma dina duggal loxom bu baax ci projet bi nga xamanteni ci la momo di liggey amadou momo man momo rek lay wax amadou momo ah waaw neen dess jappu bu baax té sax kérok bi mo joxé cartam né manako
man dal ma tuddu man xaram wo mo wo puy ñi waxtan puy ne ma dina def 1 million nga leen di jaay jaay wallahi nga leen di jaay 1 million legi nak kuy door man kuy saga waaw waaw kuy door di saga nak mom man moy dompaté nak bo bo gëna metti lima gëna neex wax jaay xam nga moy lan témir jinn la la warona jox ya la jox témir jinn ak ñaar fukk nga leen di jaay xam nga duma xam nga ma man maman al xam man day sama xol bax nga melni legui nak waji du fofu de waji xam nga fan la yow yi nga aisha limu ma def yow luma def jënd suma sakku nana tek fi mané fi bo xé defal ni say morom dem jaay okay ma wona ginaa mu yaraxal nana bi bam wo ko wa nana kay buñ ko jaay toya ta woy ken dootu ko jaay legui nak ma bëgg yow nga wax ak mom mumo da fon day wor rek kor mon na jeex mu dem yoro aïcha nak buguma projet bi raw lo si mon japp japp si lo si mon wax ma si dem ni jaay lolou bay ko sama loxo ha lolou mom mu ngi melni paré na lo si mon defal de lolou mu ngi melni soti na ndax nak xewal gi duma ko gis yalla diko andi ci kër gi mariko baye mu def ak li ñuy daj yépp té nak xamal na la len gis nga puy teranga baax kat la mom yalla moko tax di def ñak xam puy teranga wor yalla ko tax di def de ñak xam wor man kay li ngay wax ni man man mi mu dama wax mom xamna xamu ba dama gis dama tek suñu beut lenn nak xamna ko ci puy teranga mom seen conférence bu len gisee ni mu demé ci yeen ñi la xam nga puy teranga fofu dina fa ñew pour xam nga ñom dañu xawo dañu direct waye serigne bi sax la wax ayu de ñom dañu gis lool bida la waye du bida ñi xam nga ñoom dañ ka kay nangul nak dañ ka kay japp ndax nit ku nek am nga say li tuba bi nan principe waye nak ni jaay waye metti wul de moko metti lon yalla kenn du ko tiaxare muy def te yalla tax da ngay def mu leer ndax am yalla tax de yalla tax de mum kay xeyna lañ sentu lañ amul rek waye yalla tax de fim ne dal mom tubarkallah ma sha Allah yalla leer la fal ci ni jaay amin kontan nga wa ko te kay tol ni mom xana na fi li def ko te war na ma lek ay ginaaw rek dalu yalla la fal ci yalla bi yalla fal ci Je suis venu à la maison. Wa ki ku muy garat garuma ken ah da ngay garal kay limu wax lolu am ñoy dina paré dinañ solo lén dal xamna ko bo ko may bu tout tok ndax xamna seen ci ko wa ba me yaay ku ne xamna ko ri tay sama mais man dal kat ñew la bëgg kat damay solo di sumé ko ndax defante la lolu tax nak nga wara di jabanti ci tayer ba man tayeri seen dara doyuma baxna mayay malay deg rek nak nga nan ki nan aïcha kat ki nan toura mais xana nak ding ci bolé so gorobé nak mais aïcha naw yaay sen caisse ki la wax fumu tollu yaay ci lol nga nek non suñu caisse gi de instant bi mu ngi tollu ci 2,500,000 2,500,000 papa waaw waye xam nga luy no ah li ngeen def ni xam ngeen pour lan ak lan moko waral ak fumu jog lan moko waral papa kay bare aïcha kay tay nga deg ku ci deglu deg bu ñëkkar daawunu nek ci dekk bi toujours ñi dañ doon jangi metti dakaru ñi doon dem geej geej gi sa lol di am legi nak amu ñu won luddul ñaari bëss yi nak korité te ba sa bas ñu fa la korité ñu nek wa bu korité jox de comme dañuy dajé fi ñu ne té ñu organiser ben affaire togg añ soxna yi ñew jabot gi ñew ñu yënd ba ngol légui buñ ko défé at mi kër ki at mu def kër kërëm ci jamm ci gëdë gi ci namal tako ci bëggante ci jappo ci jamm waye ni li ma gis ni yeen loosu la ñu ngi def waye papa nak papa dama bëgg nga xam lén tuba bi néna
si cela vie se prolonge, tout peut changer. Donc lui gendre que lui nous répare parce qu'il a mis taille. Attabi, d'où ben le temps avec papa? Taille avec papa. Ouais avec papa, taille ou bas culbi. Taille bien avec papa. Dès son temps, nous te coûtait taille avec mon petit taille. Des poulains que rien que voir des fait. Des galpes. Somon, titillage, you constriction, somon voyage, ak céréales naturelles, nous l'en donnons maï, c'est une série Koru Askanui.